lii ay niir la yàlla nag boo ko bëggee xam xamoo sax kaw noom bi doo mën a àgg ci moom te yàlla dañ koy xam moom moo taxoon yonent bi ñëw pour xamal ko nit ñi mu ne leen fàttaliku leen seen borom te nit lu muy fàttaliku xamoon na ko jotaay bi yàggut alaaraf lañ koy fekk yàlla ne nit ñi alastu bi rabbikum ndax moomu ma leen yéen du ma seen borom ñu ne ko ahankay xaaloo balla yaay sunu borom kon wax nañ xam nañ ko mu xam ñu wàcc suuf fàtte mu yónni yonent bi pour ñu fàttaliku ko kon xam-xam boobu dañ da koy fàttali ku nekk xamoon nga ko kuñ wax kuñ won fu yàlla ne ni mu nekkee fépp fa ay na maatu wanu la wax fa sa mooj hula te ku daj leneen mën naa yàq nit day julli di ko defaraat nit day wor mu yàq mu saraxe mu yàq mu aj amul aj waaye mu xam yàlla mu échec mosul nekk nañ leen wër yàlla foofu mooy dund lu ne mën nañ la cee peese nga échec ba mu des egg ci yàlla moom lu ëpp ci jaamu yàlla yi muy man ak ñeneen ñi ci ñoo ci yem nag mën naa doon loo xam ne dañ koy def ba pare duñ ci am dara de waaye bu ñu àggee ci yàlla moom wallahi lazi laa ilaha illa huwa lu ñu bëgg yëpp sotti te ci benn baat rek lañ koy xamee mooy baatu laa ilaha illallah moo tax Sëriñ Tuubaa ne wa in takun mubtadiyan fal nafyu aw la ma'tasim yow xayu bii ka bi laa ilaha illallah si tu es débutant bu fekkee da nga bëgg dem ci yàlla si tu es débutant di débuter di dem ci yàlla c'est la formule exclusive avec la glorification qui te convient li nga war a sàbbalee yàlla mooy laa ilaha illallah waaye mool muntaxi mutasiru bi allah boo demee ba àgg ci xam-xamu laa ilaha illallah dootoo sikarati laa ilaha illallah allahu ngay sikar moo tax ngay gis wusifa yi di wax laa ilaha illallah ci seen njëlbeen suñu demee ba ci mujj ko di wax allah waaye kooku dafa déparé poste Thiaroye yi egg Dakar am na fu mu jógee am na fu mu àgg laa ilaha illallahu dara nekk fi ku dul allahu kon boo demee ba daj allahu dootoo waxati dara nekk fi ku dul allahu da ngay wax allahu yaa ngi nii directement mooy fa ay namaatu walu fa sa majhula inna allaha waasi'un alim assalaamu aleykum wa rahmatullah Ya